asalaamaaleykum rahmatulahi taala wa barakaatu. Bokk jullit yi bokk taalib yi ñu ngi siyaar ñëpp ñu ngi tey ñu ngi si keppaaru Cheikh Mamadou Bachir Ndaw alxalifa yàlla na yàlla yeesal yërmandeem ñëwoon nañ ci bisab xew-xew ba waaye nag du ñaari kër genn kër la ñu am bis bu sell boo xam ne sama bay jur bi góor Mamadou Xayr dafa waxoon ne man de maa mën a dajale ñaari Bachiru dajale jël Bachiru Ndaw indi sama keppaaru kër jël Alaaji Bachiru Touré indi ko sama keppaaru kër jël Mouhamadou Fadil mu génnee néegi ñëw sama keppaaru kër loolu day jagleel si man boo xam ne yàlla may na ma ko kon man maa mën a jël ñaari Bachiru indi leen loolu nag dooxul nag loo xam ne fay jeex ndax kenn ku ne bàyyi nga fi sa njaboot ñu ngi siyaare Mouhamadou Maay mi nga xam te mooy nekk si bopp njaboot gi tey nag ñu xëy ñëw fii ci Darou Salaam yendoo ñoom jullee ñoom juma da leen yëgal bis booba nag nganal alquran goo xam ne moo naan Seydi Alaaji Sëriñ moo ko defoon sa alquranam ja su ma bàyyi ne mbër de bu wee làmb dañ koy décorer mu décorer ko alquran jooja mooy kaamil yi nga xam ne moom la sa bisa ngan googa ñu def ko ngan alquran jàpp ne ko nag le 2 mai incha allah dafay tolloog samedi bi da ñëw nii bu dellusee ba dellusiwaat incha allah te bopp bi yëpp dara hëpp si Darou Salaam gi le ndax cosaan ak Darou Salaam cosaan Darou Duwaan dara na mën Salaam lépp mu sosu si daal xaw ma ndaw borom ko pandaama gi ko ki nga xam ne moo ne ko sëriñ waaw yow de boo ma yokkoon a wax jiitul maa la jiitul ndax ba nga maa wax toppale xaw ma lu jar toppale ci man kon nag kooku noonu xam na ko bañ dajee si jaaraak daamal ja waaw bam na ko tuure fa na ko ndaw te ñoom ñaar mosuñu gisan si sa asal kon loolu mbiram yàlla la ñu feeñalante ko waaw si mu liggéey si daal xaw ma ndaw si jaamaal si li mu fa liggéey mu liggéeyal ko fa keroog ba mu gisee ndaw ku naa nag la jeexal nag xam ne moom jot naa suma yàlla jot naa suma rusul lay yegg naa si suma seexu tiyaan waaw mu ne man de si ndaw kunda waaw man maa Abubakar lim doon si yonent bi nun laa doon man si ndaw kunda mu ne ko lu Aliou Racine waaw doo ci Cheikh na Tiyaan man Serigne Touré de loolu laa doon man si ndaw kunda nag waaw Serigne yow de maa yow benn dippi leen lekkat guñ xar si digg bi wàll ga lu si naqar soo demee si wàll ga li fekk ko fa mu ne ko Serigne Fallou mu waaw Serigne Fallou Touré ne ko loolu Serigne Fallou ma ko nettali mu ne ko ces ñaari maraaki ne ko Modou Fallou waaw man de ak sa baay nii lay mel waaw loo mënta xam yi mën ko xam si bii ñu de sëb buñ bojj ak buñ xool la sëb buñ bojj buñ xool na boo fekkul mënoo koo xam mu ne ko soo demee ba daaru doon fekk sa baay damm bu ñëwee Daaru Salaam fekk ma man ndaw ku naa mën a sox kon ñaar ñooñu duñ ñaar benn la benn boobu nag day continuer ba tey moo fi ne xam lu tàqalu ko ndax ñun suñ naan waaye moom la suñ yëg-yëg si yàlla moom la suñ yëg-yëg si Seexu Tijaan ndaw ku ndaa la kon su boobaa nag ñu ñëw nag si suma kanam ay rak fekk si leen te duñ leen def nag jàpp leen rakk waaye leen jàpp mbokk yàlla kon su boobaa nag ñu ñëw nag si keppaar gi jaale si feddi la kóolër gi ba pare yëgalaal leen li nga xam ne ñoom ñoo ko moom waaye du sax ñun duñ moom ñoom ñoo ko moom si boppam ndax moom suñ ko tardé Cheikh Mamadou Bachir ba may man da ñëw ba demee ba mantul ñëw muy jël Mouhamadoul Mahi ak njaboot gi yëpp kenn du tardé jël seen oto rangale ñëw te ñu leer lu du yokk kër ga kon nag loolu su bis boobu jotee jaadu na ñu ñëw fii waxati ko ci ñoom ci njaboot gi loolu nag moo doon tànk yi ñu ngay sant ñëpp de gërëm ñëpp da taataan seen suñ loxo yi si yéen ngeen ñaanal yàlla xam ne seen bis la bis baa ngi noonu le 2 mai fan ci Madina Salaam fan ci gan kër si Mouhamadou Xayri Touré si taawam ba Seydi Alaaji Sëriñ Al Khalifa mooy wax ak yéen nii asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk julli